ADN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. bon salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet yi ñuy bàyyi xel di ñu safoo saa su nekk kontaane nañ leen donc am ay quelques mbir rek yu ñuy waxtaane rek concernant ci li nga xamante ni jamono ji moo xew dooree fële ci assemblée nationale du moins ginnaaw bi nga xamante ni député bii di Amy Ndiaye bokk foofu ci Benno Bokk Yaakaar yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Seyd Mouhamadou Moustapha Sy hafizahullah wa ayyadahu wara niki noonu ginnaaw bi nga xamante ni député Yewwi Askan Wi ak Wallu yi ñaawlu lañ ko doon sàkk pour mu jéggalu mais mu jéewul am ba keroog bi Massata Samb yi waxaat finalement Amy Ndiaye intervenir dugal benn maatay boo xamante ni instant bi Massata di expliquer président de l'Assemblée nationale pour que ni Amy Ndiaye mi kat dafa war a jéggalu si la ko waxee maatay boobu noonu après Massata si la énervé jug daal di koy pes coow li am foofu doon donc ñun d'abord rek depuis ba coow li amee ba léegi sénégalais laa mënul comprendre exactement en fait man li ma mënul comprendre mooy Sénégal ñun xamuñu ku tooñ ku fayu lañ xam avant xeex boobu di am wala bagarre boobu di am biir assemblée nationale du moins ngeen jégalu Amy Ndiaye moom moo wax ay kàddu jëmale ko ci Serigne Moustapha Sy léegi yéen boobu fan ngeen nekkoon yéen ñi nekk di kaasal Amy Ndiaye yooyu fan ngeen nekkoon xam nga olof dafay faral di wax ne lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole en fait xeex bi am lan moo ko yëngal dara xëyul am ci noonu il faut que ñu utiliser suñu bopp yi tamit léegi ginnaaw bi loolu amee parce que liñ naan ko artuwul atte moom moo dal foofu noonu moo leen dal moom moo dal président de l'Assemblée nationale ak ñeneen ñi nekk fii sénégalais mooy seetaan di gis ñu lay tooñ mu noppi téye ci kàddoom nga fay ma commencé mbay takk rajo fu nekk ñu commencé ba dafa am benn wax bu am solo bu Mame Birame mu wax démb journaliste Walf TV mu ni au Sénégal tant que la violence n'est pas physique ce n'est pas la violence te fàtte nañ bu yàgg violence verbale loolu ñu teg ko fan ñun Sénégal dañoo jàpp ni violence mooy jàpp di dóorante wala affaire yi ne alors que violence ci kàddu la njëkkee nit rey na nit ci loo xamante ni kàddu la bu mu yëkkati teg ko yéen ñëpp xam nga ni àdduna bi fii kun fi laaloon sa gëm-gëm nga réagir donc Massata il a bien fait tout récemment rek maa ngi gis benn vidéo buy circuler peut-être lott naa sax si leeral ko mais juste rek ma wax leen indil leen ci ay leeral vidéo Massata Samb bi peut-être après dinañ ko insérer ci suuf bu ko defee yéen ñëpp mën nañ koo seetaan voilà mooy vidéo Massata Samb bi ñu dugal muy nekk di jooy en larme ñu ni Massata kat dafay jéggalu affaire da ko métti quoi ba dafa nekk ci këram instant bii di jooy c'est faux c'est archi faux parce que vidéo bii nii bu ngeen seetloo GPTV Sénégal moo ko dugal vidéo bi mu ngi nekk keroog bi Massata gagné nu mu tudd élection locale yi élection législative du moins pour dem assemblée nationale bi mu jubilé ci la vidéo bi xewoon am na image yuñ ci dugaloon ci suñu chaîne ci MDN TV dinañ leen ko andil sax ngeen gis ko ñu insérer ko ci wet gi moom it ngeen xam ni du loo xamante ni instant bii la donc parce que dafa am ñu bëri dañoo jàpp ni Massata dafa nekk di jéggalu wala di métti lu li nga xamante ni xew na foofu ci assemblée mais vidéo bi keroog bi mu gañee élection yi la biir ci waawoon ci guddi googu mu doon jubilé donc émotion bi jàppoon ko moo taxoon mu doon jooy mais du loo xamante ni si daa ñëw pour lu ko metti la mu toog di jooy après affaire yi bi mu amee donc ñu xamle que ni nii yàlla demee en tout cas sénégalais liñ leen wax daal mooy
mbir bu xewee nañ xool la yëkkati mbir ba dara xëyul xëy nii am coow nii lu mën di am rek dafa am fu mu jóge ñu ngi comprendre parce que Amy Ndiaye boo xoolee bi mu waxee loolu ba pare ba liy xew-xew toog na ay minutes daanul il suffit juste ñu wax ko ñu ko daanul mu doogaa daanu dégg naa nag ñu ni lundi lay avorté on ne sait pas en tout cas daal ñun sénégalais yi yor nañ suñu bopp ñu ngi xalaat li may wax daal mooy que ni ku bañ ñu jam la bul tooñ ñiy wax nag ñi ma gën a mënul comprendre mooy ñi naan jigéen kenn du ko dóor mooy la jigéen kenn du ko dóor d'accord jigéen kenn du ko dóor mais léegi jigéen buñ ko dóor mais dañ koy bàyyi muy tooñ di wax lu ko neex ñu teg ko fan mooy li ma waxoon sànq buñ ko tegul ci yoon wax boobu muy wax buñ ko tegul ci yoon dinañ ko àtte te loolu malheureusement moo dal Amy Ndiaye bi ko ni dafa wax li ko neex ñu bàyyi ko ci li ko neex après finalement fii lay mujj en tout cas ñiy ñaawlu mbir boobu daal mbiru dóor beeg yooyu noonu fi ñu waroon a njëkke mooy ñaawlu kàddu yi ba pare donc nañ bàyyi naafeq nañ waxante dëgg moo tardé réew mi de Sénégal loolu moo tardé réew mi c'est-à-dire dañuy fekk loo xamante ni si ba mu xewee réagir yoon ñu bàyyi ba affaire bi ëpp loxo ñu doogaa wax malheureusement donc lii de woon rek lu ñu ay leeral yu ñu doon andi concernant vidéo bi ak yeneen mais daal lépp loo xamante ne xew na ci après dinañ leen ko andilaat donc on vous remercie di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëf. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.